maa ngi tàmbali di nuyu suñu xalifa bi teg ci ñu ko fi représenté di ko toog ci loxo Baye Moussa mu jottali ko ci ñi ci des ñëpp ak famille bi ndax miin nañ ko ci télévision yi miin nañ ko xëy na boobu gën nañu nekk ndaw ca SONES SDE mu bokk ak def naa bureau Omar Kane waaw te foofu tamit ñun buñ fa jaaree yàlla nee na yonent bi nee na maam li maam rek ñu nekk ay jeunes ingénieurs di liggéey ak waa SDE waa SONES plutôt waaw donc ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam place bi nag dañ fi ñëw di ndaw di représenter maire commune Yoff bi xëy na dalal bi sax Yoff dafa am ay spécificité Yoff dafa nirul ak yeneen communes yi parce que ku ne Yoff ne Maam Limaamu moom ñoo doon dalal ñëpp mu jur aussi mun naa wax ne Ndakaaru yëpp li ñuy wax naan toujours gan fi la fekk baax kon kii di le maire monsieur le maire muy Seydina Issa Laye Samb bokk ci kër gi nee na mu ngi leen di dalal ci jàmm ak salaam te tamit di wax ne bu ñëwee ki nga xam ne mooy léppam muy Serigne Dial bi mu ngi feddali ngërëmam te tamit di ko jox wàccuwaayam mu tegal ko ci loxo kilifa yi kii nga xam ne tey jii moom la ñuy dalal ñiy def convention bi ñu ngi koy tamit di ko dalal ci jàmm ak ñi mu àndal ñëpp ndax xëy na lii administration la rek bu ñuy def mais am na lu ko jiitu mooy lan Yoff ak lu Laayeen dafa wër àdduna bi te tamit ñëpp xam nañ tourisme ci wàllu religion léegi lu mu mën drainer maanaam ci àdduna bi kenn mënu ko natt kon ci kàddu yooyu mu ne bu ñu ñëwee xëy na administration moo indi mu war leen dalal mais ñëw ngeen seen kër monsieur le directeur général ñëw nga sa kër waaw kon nag ci gàttal ñu ngi sant ñëpp di ñaan suñu borom Maulana subhanahu wa taala li ñu tàmbali ñu jaarle ko ci mag ñi yàlla na ci yàlla def barke ndax bu barke duggee rek yàqu-yàqu yëpp dàqu ndax dañuy dugg toujours suñu kilifa yi ñuy wax tubaarkàlla dégg naa sax ci xanaa ma soppiku rek ne suñu borom bi mu ne yëpp dafa wàcce saar bi ñoo tabaraka lazi waaw mu kon nag lépp loo xam ne barke dugg na rek yàq-yàq dina dàqu kon nag yàlla na ko yàlla barkeel yàlla tamit téye la ci sa fonction bi defal la ci ay ndam ñu góorgóorlu ñëpp jàppal ci ba nga xam ne fi ñu bëgg egg mu egg fa ci gàttal daal ndax bañ a guddal nee nañu tàng na mais démb dañuy wër di xool inondation yi fu nekk ñu dugg fa ak monsieur le maire ma ne ko nañu sant yàlla ñun tàngoor la ñu am taw la ñu am plutôt mais xoolal Europe yëpp ngi tàkk kon bu ñu jotee ci taw dañuy sant yàlla ndax mag ñi dañ daan wax toujours nawet bi nañu ñaan ndox mais ñu ne nañ ñaan ndox wante bu mu ëpp waaw kon nag lii ñu jot nii xéewal la mais ku nekk mu ngi coow nit nag moom yàlla moo ko bindee muy jàmbat mais nañu sant yàlla ndax comme ñun taxaw nañu pour que nawet bi lépp loo xam ne ndox mi ñëw na ñu jéem ci def suñu kamti lay kattan li see suñu bàyyi ko ak suñu borom kon nañu ñaan tamit nawet bi yàlla barkeel ko ci barke mag ñi jërë ngeen jëf. ginnaaw bi ñu sante yàlla tudd ak sellam ak màggam julli suñu yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ñaan mu suturaal ñu ba lépp lu ñu fi def rek mu nekk lu barkeel te musal ñu ci seytaane dañ koy sant
ndaxte dañu soloon suñu daal dem seeti ASPT fekk fa sunu directeur général ak ay ñoñam ci waxtaan ak ñoom ci ak jàppale goo xam ne mën nañu ko def jëmee ko ci ñun ci wàllu benn colloque bu ñu doon organiser ci seen xel mu rafet ñu ne ñun dey suñu sañoon dañuy développer tourisme religieux te comme que yéen fi ngeen jógee këru diine la est-ce que duñu waxtaan ñu xool nan lañ mën lëkkaloo pour loolu mën a nekk ak Layeen donc lii ñu signé dafa nekk administrativement rek mu war a jaar ci loo xam ne lu ñu mën a biral la ci administration moo am ay kayit ak leneen mais ñoom dañu ñëw pour signer ak Ahlu Laay gépp lépp loo xam ne rek mën nañ ko développer ci tourisme religieux mu nekk loo xam ne njabootu Seydina Limaamu Laay gi mu wootee lépp la donc lii ñuy def nii umpul xalif général des Layènes parce que ñun ñi duñ teg benn jéego boo xam ne dëppoowul ak bëgg-bëggam yàlla def na jige nañu ko yàlla def na ci cabinet lañ bokk jiite ko ñu nekk ci biir moo tax jomb nañu te ruslu nañu ñuy def loo xam ne yëgu ko donc lii ñuy def nii ak directeur général Pape Mahawa Diouf di ko def ak ASPT lu mu nangu la lu mu rafetlu la ba am na sax benn wax bu mu wax boo xam ne sax dinaa ko jox Pape Mahawa mu dugal ko ci lexigam comme mu xam ne moom am na ci cër boo xam ne wax na ko ci te mën ngeen ko utiliser ëllëg ci seen développement wu tourisme religieux ñu ngi ginnaaw bi ñu sante yàlla ci éclaircir loolu Ahlu Laay dafa nekk comité boo xam ne ñu koy woowee comité de réflexion et d'orientation dañu soloon suñu daal la ne ñun nañ dajalee borom xam-xam yi nekk ci kër gi ci Ahlu Laay gépp ñuy seet lépp loo xam ne am nañ ko ci xam-xam ak ci xalaat ñu teg ko ci loxol kilifa yi ndax mu jëme kanam mën a dëppoo aussi ak jamono saa yu ñu doxee loolu moo taxoon ñu organiser woon benn pré-colloque doon préparer organiser colloque maintenant international ba loolu moo taxoon ñu dem lëkkaloo ak ñoom ba lii tey ubbeeku ci lii nag bunt la comme ñoo koy waxoon damay répété waat bunt la pour Ahlu Laay gépp ndax ñoom tey jii bi nga xam ne appel bi passé na ñoom ñi dugal nañ seen loxo ci appel bi jaarale ko ci groupement central dugal nañ seen loxo ci appel bi jaarale ko ci vision 129 te loolu Pape Mahawa mii di directeur général waxtaan ci ak man te xalif bi tam xam na ko parce que lépp lu dugg ci kër gi war na ko yëg pour mu xam ñi koy jàppale ci pàcc yu nekk ñooñu ay pàccaruñu rek ci biir kër gi yàlla bu ñu suturaalee ku mel ni suñu mag Serigne Moussa Gueye mii toog fii tey Makhtar Laay toog fii tey njabootu Sénégal am na ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw parce que dañu am dëj ci kër gi ñu nekk foofu loolu mooy wane ni njabootu Baay Laay ñoom ñëpp ñoo mànkoo ci lii mu nekk loo xam ne jumtukaay la pour communauté Layène ñun dañu yàggoon di dox ci loolu ndax am nañu ci suñu alalu bopp ak ci suñu pexey bopp dañ daan indi ay nit ñuy ñëw fii dugg ci avion mat ay 100 ay 200 parce que tey jii may wax ñoom ñi ñëpp seede leen ci ñëw fii di fi organiser ay mariage donc loolu tourisme la ñëw di seet donc bu ñu toogee ba tey kuréel bi mel ni ASPT mën na saytu loolu mën ko développer parce que bu defee téeméer ñu mën na def junni ñaari junni ñetti junni loolu lan lay jëriñ dafay yokk koom-koomu Sénégal ndax ñoom lu ñu def mu dugg ci économie sénégalaise dafay nekk loo xam ne ñun ñëpp dinañ ko yëg mu jóge fii wala mu jóge fële te tey bu ñu amee ay nit yu bari mën a jóge foofu ñëw fii ñoom ñu jël saytu leen indi leen Yoof yóbbu leen Cambérène yóbbu leen Xuntama yóbbu leen Touba yóbbu leen Ndiassane yóbbu leen Kaolack ñu xam ne lii mooy richesse su religion islamique bu Sénégal sunu ndam la ñun ñëpp parce que su amee ndamu diine ñun ñëpp ñoo ko bokk donc li ñu def nii defuñu ko xaj na dafa am bunte rek mooy jaarale ko tey jii ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam mais suñu sañu ñoom kër yëpp lañ koy defanteel te xaj na lii yàlla na nekk ubbeeku pour kër yëpp te day développé sunu kii màkk bi tey tourisme religieux la dafay yokk koom-koomu Arabie Saoudite ndax 7 millions de personnes fu ñu fekk kenn ku nekk yóbbu 1000 francs rek nañ calculer loolu ñaata la ci biir am réew léegi bu ñu yàlla suturaalee ñii tey ñu dooleel leen ba ñoom ñu mën a def loolu Sénégal kon ñun war nañu gën a sant yàlla ñoom bi ñu amee xalaat boobu ba ñëw boole ñu ci muy jaamu yàlla ba pare nag développé suñu diine développé suñu réew loolu daal mooy li nga xam ne
moo doon illa ji mooy que ñun dañu jógoon sol suñu dàll pour waxtaan ak ñoom pour ñu sponsoriser ñu far ñu ne ñun kay dañu bëgg a lëkkaloo ak Ahlou Laye dugganteeg ñoom ndax ñu mën développer tourisme religieux te xalif bi nga xam ne tey yàlla teg na ko fii ñu ngi ñaan yàlla tey jii jamono ñu nekk mooy nekk at bi nga xam ne ci la am ci xilaafa gi xalifa boobu xalaatam ak xelam mooy développer woote maamam bi te ni nga koy développer mooy ñi nga xam ne dégguñu ko ñu dégg ko te ñi koy dégg ñii si jumtukaay boobu la ñuy jàppale mooy ñu jëli ay nit ñu ñëw fii xool suñu réew xool suñu diine xool suñu aada xool suñu leneen bu ñu demee am beneen xam-xam ci diine islam ni mu tëbdoo si Sénégal particulièrement nag tey jii muy Ahlou Laye gi nga xam ne tey ñu ngi koy fas yéene signé donc suñu waxtaanee day gën a guddal te comme on dit dañu ñëw fii ñu am xat-xat parce que courant bi moo xawoon yàq suñu climatiseur bi donc du ñu yàggal mais yàlla na yàlla def rek ba lii ñuy dugg nii ni ñu ci dugg bismillahi rahmaani rahim ak barke ñi ñuy toogal ak suñu barke wayjur ma xalif général de Laye mi nga xam ne moo ci ñaan démb ci guddi def ci joxe ci accord am ba tax ñu ñëw toog fii ci biir këram di fi signé accord bi am nañ sañ-sañ bi aussi parce que man mi wax ak yéen ci kër gi laa bokk man mi wax ak yéen ci kilifa yi laa bokk te man mi wax ak yéen tamit ci ñi toog ci wetu xalifa yi laa bokk donc du ma jóg di def benn jéego wala benn jëf boo xam ne déggu ko ba ne moom lii ànd na ci su ma waxoon génnal sa néeg bi nga nekk génne say bagages ci biir kër gi ma génne tekk ci biti xaar taw bi fekk ma ci kaw parce que mooy sama kilifa waaw donc li ñuy def nii ñun ñëpp ñoo ko bokk ku jege ku sori ñun ñëpp ñoo ko bokk encore une fois ñu leen dellu di gërëm parce que yéen a ngi doon jàppale njaboot gi ci jarale ci groupement central jarale ci 1929 te booba lii amagul kon lii dafay dolleeku rek luy dolleeku la rek te di la xamal ni aussi 1929 jumtukaay bu am solo la suñu kër parce que 1929 yàlla may na ma ci parce que moo loolu la neex xale yi di formé wu il y a 10-15 ans man lañ jëloon comme président d'honneur maa leen doon jox ay 500 francs ki 1000 francs ki 10 000 15 000 ba tey jii nekk ay mukallaf mais dañu teggil parce que su xew amee fii dañuy jëli ay millions séddale ko nit ñi nga xam ne ay néew doole lañu pour ñoom ñu bokk ci xew bi tabaski appel ak lu mënti doon donc képp ku leen dimbali Ahlou Laye nga dimbali te groupement central lépp luy xew njabootu Sénégal ma dañ ko jël tekk seen loxo pour ñoom ñu koy organiser mais képp ku nekk am nga looy def mais vision 129 ñoom si Yoff vraiment ñu ngi fi def liggéey bu rafet groupement central diine ji fépp sur tout l'étendue du territoire ñoom ñoo war lépp ñu fi organiser mais ñun njabootu Baye Laye nag on est transversal ñun ci ñëpp lañ bokk ci ñëpp lañ bokk te kenn ku nekk mën la wax ne defal lii defal lii loolu moo tax ñu indi lii pour tekk seeni loxo ñu mën ko jëfee mu nekk mu jëme kanam sunu communauté mais nag jëme kanam suñu réew parce que tey jii ASPT su amee 15 milliards wala 100 milliards bu mën a yokk ci income mu Sénégal dañ ko koy santé te loolu lañ koy ñaanal mu indi fi loo xam ne parce que tourisme bi nekkoon na pàcc boo xam ne pàcc yi gën a am solo ci sunu réew la yàlla na ko yàlla delluwaat foofu yokk ko ful ko ndax sunu nekkin ak sunu doxalin gën a neex incha allah rabbi ñu ngi ñaan yàlla nag lépp tegu ci yoon lépp luy pakk yàlla nag suñu borom dindul ñu ko ñu ngi gërëm ñi fi nekk ñëpp xam naa nag Pape Mahawa daf ñu indil ay nit yoo xam ne bu doon daf leen bàyyi ndax ñu yokk suñu communauté parce que vraiment macha allah kontaan nañ ci yéen ñun dañ yaakaaroon ni rek parce que dañu waroon ñëw signé ci foofu ci moom mu ne non foog mu jox njukkal Ahlou Laye ñëw fii ci Laye ci Yoff defe ko fi pour ñu xam ni moom fonk na lii mais ñun du woon suñu coobareem la te bëgg-bëggam la te loolu vraiment da nga ko ci mënuñu ko ci woon obligé mais moo ñu ko may ñu kontaan ci trop. di siyaar xalif général des Layènes di ko dolli ñaanal mu yàggu fi lool te ànd ak wër di leen siyaar yéen ñëpp sëriñ bi di leen gërëm di leen sant ci teertu bi ngeen ñu teertu di gërëm yi tamit sëriñ Jal Thiaw Laye moom mi nga xam ne lii yëpp daanaka moo ko waral ci la biiram ak inspiration am di nuyu monsieur le maire di la siyaar Ndiaye di la gërëm ci sa taxawaay ci sa teewaay di la yóbbante yi tamit ay nuyoo ak ngërëm monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb bëggoon naa ko fekk ba félicité ko ndax giseeguñu waaw dëgg la tey nag dañ fi dajee ngir wax ci tourisme religieux dafa doon pàcc bu am solo
ci li nga xam ne mooy secteur du tourisme dans le monde ndax dafa bëri ñoo xam ne li leen di yëkkati commémoration la wala identification spirituelle ba tax na mooy tax ñuy déplacé wu ay kilomètres di ko def ci façon diine bu nekk ñun nag sunu mandargay réew daf ci bokk sunu modèlu l'islam doon modèle d'islam confrérique doon modèle d'islam boo xam ne jàmm la woote ko ci diggante ñi bokk njabootu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye woote ko tamit ci digganteem ak yeneen diine yi suñu xoolee nag fii ci Sénégal bëri na fi ay confréries religieuses waaye benn nag moo nekk Ndakaaru nekk ci capitale bi muy l'appel ak la famille te maam Limaamul Mahdi wu Limaamu Laay ba tax na bi ñu defee li nga xam ne mooy stratégie pour développer le tourisme religieux dafa fës ci sunu approche ne war nañ ci boole principalement ak de façon précoce la communauté layène ndax ñoom yaakaar nañ ne war nañ mën a jouer rôle bu am solo ci li nga xam ne mooy activité promotionnelle du tourisme religieux ñu jaarale ko nag ci li nga xam ne mooy structure yi fi existé centrale bi waaye wax ngay tamit vision 129 nga xam ne ñoom i tamit waxtaan nañu ak ñoom waaye tamit GIE Ahlulaahi nga xam ne teg nañu ci yoon ba nga xam ne mun nañ ànd ak ñoom lëkkaloo nañ ak ñoom daaw ci appel bi ñu woon ñu fan lañ yaakaar ne mën nañ fa am njëriñ ci visibilité activité bu demee ni ñu jàppoon ci nañ ci mën a ren ni tamit ñu yaakaar ne war nañ ko gën a mën a yaatal ndax sénégalais yi bëri na ci àddina bi suñu wëy ci wàllu diine ak ci wàllu l'islam bi nga xam ne moom la ñuy prôné amul feneen ci àddina bi fudul fii Sénégal donc bëri na ñu bëgg a visiter ci Sénégal suñu xamee ban période la appel des Layènes di am dinañ def seen agenda noo xam ne appel bi dana leen fi fekk loolu nag day laaj ñu lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñooy kilifay yoon wi yor kilifay organisation bi de sorte que lépp lu ci jëm ci wàllu promotion ci rendre visibilité appel bi ak site historique yi nga xam ne moo lié avec la spiritualité layène ñu fexe ba mu gën a fës ngir njëriñu Sénégal fan yi ñu weesu organiser nañ un comité scientifique boo xam ne ñi bokk ci këru diine yëpp ci Sénégal ñoo ci bokk pour ñu organiser prochainement un forum national boo xam ne dañ koy consacré jagleel ko li nga xam ne mooy tourisme religieux parce que ku ci nekk say préoccupation mun na uteeg sa morom waaye suñu àndee xalaat ko dinañ mën a jox autorité de l'État ay instruments yoo xam ne dina mën a dimbali këru diine yi ñu développer ay réceptifs halal développer ay circuits touristiques halal développer ay moyens de transport pour le tourisme halal ndax suñu xale yi ñuy jël yëpp di leen yóbbu ay colonie de vacances bitim réew mun nañ leen yóbbu colonie de vacances fii ci biir réew mi ci kër yu baax yi ñuy jàng la fi mag ñi defoon te mu doon njëriñ te mu doon professionnel nag doon ay conditions de réception yoo xam ne yu am solo lay doon donc gunge boobu ñu àndoon daal ak yéen bëgg nañ ko dolliwaat ci 143e édition bi nga xam ne lépp lu ci waaj rek suñ ko xamee dinañ ci ànd ci wàllu promotion ak ci wàllu visibilité ndax fii képp ku fi ñëw ci appel des Layènes foo jóge ci àddina bi soo ko fekkee di nga xam ne Sénégal fii am na lu fi ne rawatina nag fii ñu nekk muy Yoff lii daal moo doon tànk yi ñuy rafetlu li nga xam ne ci waxtaan ak ñëpp ñu bokk comité bi tonton Diall jiital ñu ci ànd nañ ci ba nga xam ne dinañ mun a gën a yaatal ànd bi ñu ànd ak këru diine yi jiital ci nag ñi nga xam ne ñoo dend ak ñun ndax ASPT nag mi ngi ci biir commune Yoff fii ci commune Yoff la bokk donc moo tax aussi c'était évident que ñu war a tàmbale foofu waaye dinañ ko yaatal ci yeneen këru diine yëpp incha allahu rabbi lii daal moo doon tànk yi ñi ma àndal nag dafa fekk aussi dama doon doomu Yoff dama dëkk Yoff itam moo tax su ma jógee ne damay dem kër xalifa bi noo def ñu ma dëkkal yëpp topp ma ña xam ne yi tamit tamit mbégte waaw ñi dëkk fii Yoff itam te xam ne maa ngi fii ñëw te ñu seq jàmm ñoom itamit ñoom ma ànd nag ak waa ASPT yëpp tam ndax vraiment le secrétaire général mi ngi fii tous les directeurs de l'ASPT ñi ngi ñëw aussi ñi nekk ak ñi am jot yëpp te seen tànk woyof ñi nekk les directeurs du développement de l'offre touristique bu demee ni sëñ Khadim Amar lépp lu jëm ci wàllu tourisme religieux moom moo ko jiite ci agence bi
boole ci tamit le directeur marketing ku lim nag juum waaye ñëpp ngi ci biir daal waaw.